mbokk yi ñu ngi dellu si àndaat ak yéen ci beneen ci téere maam Cheikh Sidi Muxtaar al Kunti yi téere bu ñu leen indil tey na moom mooy nuzhatu raawi wa bughiyatul xaawi muy téere bu am solo, téere boo xamante ne téere bu siiw la, waaye téere la boo xam ni làmboog naag xeetu xam-xam yoo xam ni dafa raar lool lool pour nga dajeek moom ci téere. Cheikh Sidi Muxtaar tamit bind ko ci bindim bu mucc ayib, tartib ko tamit ci tartib bu mucc ayib. jàngale ci dayoom tamit ci xam-xam ak martabaam mu wax ko ci commencement bi. naka noonu téere bi làmboog ñaar fukki buntu ak benn. buntu bu njëkk ba mu ngi fay jàngale tawxidullah subhanahu wa taala min gayri uluwin wala tafrid, maanaam tawxid la fay jàngale. ñaareelu buntu ba mu jàngale fa tàmbale waay jamono ak la ca nekk. ñetteelu buntu ba mu jàngale fa li nga xam ne mooy ilmu hay'a, xam-xam bi nga xam ne mooy jàngale xam-xamu asamaan, li ci mel ni jant beeg weer beeg yu mel noonu, wala nga tuddee ko ilmul falak. beneen buntu ba ci topp mu jàngale fa juddu yonent bi alayhi salaatu wasalaam la ca xew. juróomeelu buntu ba jàngale na fa tàmbale waay waxyu ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak rañaan bi nga xam ne def na ko ci jëmmam dem ba ci xadratul quds ak gis bi nga xamante ne gis na ko boromam subhanahu wa taala. juróom benneelu buntu ba mu jàngale fa xasaayis, muy jagleel yi nga xam ne yàlla jagleel na ko yonent bi alayhi la ko yàlla jagleel ci ay axbaar yoo xamante ne maanaam ay xibaar yoo xam ne xaybu la yu fàddu la mu jàngal ko beneen bi ci mu jàngale ko. beneen buntu ba ca topp mu jàngale ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yi nga xam ne bokk na ko yonent yi ci seen miracle, te moom bosam gën cee rëy, gën cee màgg, gën cee leer, mu jàngale ko. buntu ba ci topp mu jàngale li nga xam ne yàlla jagleel na ko muy leen dajale bi nga xam ne dajaleel na ko mboolem adiyaan yi daal ko koy jox moom sallallahu alayhi wa sallam. beneen ba ci topp di septième buntu bi mu jàngale fa ñi nga xam ne ñooy axbaar yeeg ruhbaan yi, labbe yeeg gisaanekat yeeg ak jinne yeeg yéen xibaar bi nga xam ne doom nañ ko xibaar ci jege ci juddu yonent bi alayhi salaatu wasalaamu ak feeñam bi nga xam ne war na koo feeñ ci jamono. fukkeelu buntu ba mu jàngale fa alxalaalu wal xaraamu wa shubha, mu jàngale fa la nga xam ne dafa dagan ci lu xaraam, mu jàngale lu xaraam ak la dagan, jàngale shubha mooy loo xam ne dafa lënd, ak taqsim kabair ak la ca rot ci ay nusuus sareex may ay texte yu leer ak ay xadis yu wér mu jàngal ko. buntu ba ca topp jàngale na àjjana ak safara ak li nga xam ne mooy waral nit ki di fa dem. buntu ba ca topp it jàngale na la nga xamante ne moom mooy def nubza ci xukmu rabbaani wal athaaru nubawi, mu jàngale ci tamit indi ci benn nubza. fukkeelu buntu bi ak ñett it mu jàngale ci ajaayib maanaam kawteef yi nga xamante ne des na ko jëlee wala des na ko amee ci garab yi ak ci gàncax yi ak maadin yi ak ahja ak xeer yi nga xam ni seen kawteef ci wàllum faj xol wala yaram, mu jàngale ko. beneen buntu ba ca topp it mu jàngale ci di 14e buntu bi xasaayis, maanaam ay jagleel moom sallallahu alayhi wa sallam ak ngëneel bi nga xam ne yàlla defal ko xeetam, te ba pare gën ci mu jox ko diine ji nga xam ne moom moo gën ci diine yi ci àddina ak alaxira. fukkeelu buntu bi ak juróom mu dax ki dëggal fa dàqum njabootu yuusuf ñu nekk ay yonantu walis ku dul yuusuf, maanaam yuusuf rek moo fay yonant ci njabootu yaqub alayhi salaam moom rek moo fay yonant, ñeneen ñi duñu ay yonant, mu dàq loolu comme ni ko yenn ci borom xam-xam yi saxalee. 16e buntu bi mu tudd njaamu yonent bi alayhi salaatu salaam na mu doon jaamoo yàlla. 17e buntu bi mu jàngale fa tàmbale waayu li nga xamante ne moom mooy tabax kaaba gi ak warmay kaaba gi ak teddangeem, ba pare xemmem loo nit ñi ci ziyaare xabru yonent bi alayhi salaatu wassalaam ak juma ju sell ja. beneen bu ca topp di 18e buntu bi jàngale na fay ngëneel gi nga xam ne ay saxaabaam lamboo nañ ko ak waa këram ak i soxnaam ak i jaamam yi ak ñi nga xam ne ñoom ñoo ko doon bindal ak ñi ko doon noddal ak ña ko doon garde ak ña ko doon liggéeyal ak ña ko doon wayal ak ay jumtukaayam ci wàllum xare. beneen ba ca topp di 19e buntu bi jàngale na fa ay turu yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak i dàqantalam yi nga xam ni day wane dayoom moom sallallahu alayhi wa sallam ak màggaayam.
ñaar fukkeelu buntu ba jàngale na fa woyofu yonent tawaadoo maanaam suufe yonent bi sallallahu alayhi wasallam woyofam ak ragal bi nga xam ne ragal na ko boromam subhaanahu wa taala ak njàmbaaram ak kattanam ak tabam ak moom sallallahu alayhi wa sallam ak teddaangeem. ñaar fukkeelu buntu bi ak benn bi nga xam ne moo ko tëj mu jàngale fi ci xaat wax ci àttee julli yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak taslim ak sëlmal ci moom ak ngëneelam ak la nga xam ne moom mooy xaqaayiqa nga xam ne mooy wax te nga xam ne bunt bi moom mooy bunt bu mujj bi na waxit na ci ti borom xam-xam yi seen wuute ci ba xam saa yoo takraara tur yonent bi alayhi salaatu salaam maanaam saa yoo tuddee turam rek sallallahu alayhi wa sallama da ngay julli ci moom donte da ngay tudd turam ci ay yooni yoon ci benn jotaay ndax saa yoo ko tuddee rek da ngay julli ci moom wala déet kooku indi na ci wax ci li nga xam ne moom la ci borom xam-xam yi wax. mu tëjee ko na sant yàlla julli ci moom comme na nga xam ne noonu la tàmbalee téere bi wa shukru lillahi ala ma bihi ala ma bihi min ma qasadnaahu tammama wasalaatu wasalaamu ala man min faydi bahri ulumihi afaada alayna fa an'ama wa ala alihi albudur safsafira wa ala banihi wa azwajihi altahira wa ala ashabihi wa ansarihi albukhuru dhahirat wa ala ali beytihi shajarati alsamai fakhirat faqiru mawlahu mukhtar ibnu ahmad ibnu abi bakirin almaliki madhaban noonu la ko tëjee Malik ngiru Malik ci la tënku waaye na ci aqida ashari mooy aqida mooy pastam waaye na soobu tamit ba léegi ci yoonu imaamu Junaydi ni yàlla na yàlla def na téere bi mu doon yàllay kese yàlla rek ni ci ne yàllay jëriñ ci ki jëriñ ki ka bindi ak ki am téere bi ak ki ka jàng te yàlla saxal ko te nangu def ko mu doon loo xamante ne lu ñuy nangu la kon ci yàlla nañu yàlla taas seen barke wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu